فتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أكسي ci mihrab bi mu naan awla laka fa awla lay agsi ci mihrab bi xale yi jàpp ko mu toog Abdullah ibn Mas'ud nee na mu xool fa nazara bina mu xool bëtam yu rafet yooyu ñu ngi ko jàppoo fa dumi at aynaahu li ngeen di def moo ko jëkk a def kere bis boobu dafa jooy moom sang bi ba sikkim bi tooy xepp muy jël kaala gi di fomp ba yàgg muy jooy ca kaw Abdullah ibn Mas'ud nee na foofu nag dafa mel ni yàlla da koo delluwaat doole kàddoom mu xool ñu ni qaddana alfiraaqu wa haana almunqalibu ila allah wa ila sidrati almuntaha wa ila jannati alma'wa yaghsiluni rijalu ahlu bayti ويكفنونني في ثيابي هذه إن شاءوا أو في حلة اليمانية فإذا غسلتموني وكفنتموني دعوني على سرير لحدي الله أكبر ثم اخرجوا عني ساعة فأول من يصلي علي حبيبي الله عز وجل الله أكبر ثم جبرائيل ثم إسرافيل ثم ميكائيل ثم إسرافيل ثم ميكائيل ثم ملك الموت مع جنودهم ثم ادخلوا علي فوجا فوجا فصلوا علي يا جماعة المسلمين